jeex na démb daal dama liggéey ba wàcc ñëw sama kër toog ci salon bi naag sama borom kër fuñ toogee ci salon bi rek benn meer ñëw daal di dugg daal di duy duy fekk mi ngi romb meer bi di julli si buntu kër gi si digg kër gi bi mu ñëwee nañu yaay laa romb si bitti mi ngi julli na ngeen def ñu ne ko ñëwee fi ñu di ko xool fu man jànq bu yàgg liggéey si kër gi la comme tabaski beex yooyoo ñu ñëw seet suñu wax yooyu te di ko xool bi ma ko xoolee ma ne ah ma sama jëkkër yi ñu taxaw di ko xool di ko xool xool bi mu koy xool ba mu yàgg rek mu ne ñu maa ngi dem bu subaa dinaa leen indil gerte ndekk boobu jëm na si kaw buffet bi portable sama borom kër bi man yëf yi daf ma jaaxal dafa gaaw ba nga xam ne soo ko gisee mag dañ koy dafa tuuti nii mel na ku warul mais mag la nii ndekke boobu yóbbu na portable bi di sama jëkkër di sama borom kër di réagir daal di génn ñëw fekk yaay bi jund si bitti mu ne ko yaay da nga xam ci fi dugg léegi nii ne kooku na ko déedéet man tam dama defoon na da ngeen ko xam jékki-jékki rek na jamet ci salon bi ñëw taxaw moom moom na ñëpp def attention bu événement yi amee dañuy sonal nit ñi